waaye génnut Tuuba waxuma la kenn génnut Sàmm waxuma la kenn mbaax rek lay doon damay wax ne at mu dina mu indil ñu kàngam ci kàngam Sëriñ Tuuba te la may wax xam na ko mën na ko waaye loolu lépp yaatal ak baax moo tax mu di ko wax moo tax mu di ko def kon ñaanal ko war na ci ñun yàlla na ci ñun na sahabay rasulillahi ya soppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko daan ko aar ci saara baatin ci luñ mën ñun dee war nañoo nekk saaba ndax kat nit ki buy wóoti lu baax dee ko indil te fayu la ko te tàgguwul la kooku amee nga ko njukkal kon sëriñ bi nañ ko ñaanal ma yàgg si wér bokk na ci li ma doon wax léegi rek sëñ Babacar mii toog jàkkaarloo ñun yaakaar naa ku sa nopp di déglu yaakaar naa doo xam si la nga dégg trop ci lan lañ ko xamee sëñ Babacar bu ko xam na waxal yàlla su ñu ko xamee xamul kenn ku dégg muy wax ba tuddub xaalis benn dërëm déedéet wala pot wala maqam wala pouvoir doo ko dégg mukk lenn rek ko tax de wax mooy ndaw yi ma doon waxtaanee nañu leen tàggat ci yoonu yàlla lépp lu bëgg a dox diggante diine ji ak jullit yàlla yii xar na ci tànk bi ak ku mën a doon nag muy président de la république ak ku mën a doon sëñ Babacar yor na Babacar bu jot na nekk awakaawu islam ci kaw réew ñëpp xam ne ci télé yi ku ko dégg ci rajo sociaux yi ku ko dégg dëgg ku ko dégg dëgg ci loolu rek a ko ñor mooy li sëñ Bassirou di wax nag lépp lu ñu def na yàlla tax ak bëgg yàlla rek bëgg dina l'islam rek ko tax di sonn guddee bëccëg suba nga noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg mu ngay wax ci télé yi da wax ci rajo yi da wax ci réew mi fenn fu ne mu ngay wax nit ñi nañu artu seen njaboot di artu état bi bon yi nit yi bëgg a jëmbat ci doomu aadama yi mu fexe défendre loolu mooy awakaawu l'islam mooy jëm ci doom na ko ñëpp xam maa ngi wax ne bi léegi si yaa tey ci fajar la taal suma téléphone dégg gis ñu koy félicité ci lan ci musiba bi nga xam ne ñu ngi koy jëmbat ci àdduna bi bëgg koy jëmbat Sénégal bii mu jël ci làmmiñam da dox da wax fu mu mën a dem ak ko xam-xamam nañ da ko défendre ba suma borom jox ko ci ndam kon islam takk na la garaat tey balaa yàlla xam na yal na yàlla yokk suñu am ko nag yomb fi mu ne am na ñoo xam ne tey ñu leen yéeg ñu dalal ko mu waxtaan ne waaye mu leen ci sëriñ Bassirou andil ñu ko fii te yëguñ ko sëriñ Bassirou yal na yàlla fay di jaay seet naa moom kon loolu firnde la ci ne fu mu toll muy wuti njëriñ dana ko andil ñun waa gàtte bii nañ ko xam tey nag ñoo ko waroon a gàddul lépp ñoo ko waroon a gàddul dépense këram ñoo ko waroon a gàddul état am ñoo ko waroon a gàddul léppam moom mu gàddu léppam gàddu ñu suñu lépp ci diine gàddu ñu suñu lépp l'islam doxal ñu suñu diggante ak seytaane ñoo dir ñu nit ñu baax ñu amal ñu ko fayal yàlla yàlla yo ko yàlla mën a fay nag yàlla na yàlla fayal yàlla jarale plan teg yàlla na yàlla fayal yàlla na yàlla fay ñi nga fi indi li ngay seet na moom laa salaam barke suñu Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sun borom di ko sant waaye di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam di ñaan mu doon julli koo xam ni yàlla danañ ci defal tawfeex yàlla danañ ci defal taysiir yàlla dana ci wasaare ci sunu kaw barkeb laylatul xadr gi ñu doon dundal bii ci guddi di ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd wi ñu nekk di ndokkeel ñëpp ci guddi gi ñu doon màggal démb waaye di ndokkeel ñëpp nag ci bis bi ñu nekk tey muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor te mooy bis bi xare Badar amee woon ginnaaw loolu nag tey ñu fas yéenee seq ak sëñ Babacar Mboup mu defal ñu benn waxtaan wu am solo woo xam ni danañ ci xamee fi àddina bi toll danañ ci xamee noonu lislaam yi pexe yi ñuy def ngir gàllankoor jullit ñi ak pexe yi ñuy def ngir bëgg a daganal ak ngóor jigéen ci àddina te kat ci lu amul benn sikki sàkk ngóor jigéen bu rawee ci àddina bi na yàlla jëfe woon ak xawmu lootin noonu lay jëfanteeg ñoom kon ñu ubbi sunuy
noppi xol te taataan te fas yéenee déglu te xam ne sëñ Babacar mii li muy def lu am solo la mooy mbir boo ko xamul dëgg-dëgg xam mun na koo xeex mbir mi da nga koy xam ba noppi soog koo mën a xeex ñun jullit nag li ëpp ci la ñu dal mooy daa bari luy xew te ñun yëguñu ko xamuñu ko te it yeewuñu ci kon duñu giddal ci wax ji dañuy bàyyi ak sëñ Babacar mu ñëw ñun ci thème bi mu war a waxtaane ñun te mooy Nations Unies yi ñuy teg pexe yi ñuy teg ak programme yi ñuy teg te bëgg koo imposer Sénégal ngir ñu mën a daganal ak góor jigéen loolu la sëñ Babacar di jëw ak ñun yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te yàlla ubbi dënnam yombal làmmiñam ba mu wax loo xam ne nii danañ ci jariñu wa ma dalika alallahi bi aziz kon sëñ Babacar tafadal maskura bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ixwatul kiram ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi barab bii ak waxtu bii itam di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu xarit suñu soppe suñu sëriñ imam Cheikh Mouhamadul Bachir Touré di seede ni jëmm ju baax ni jëmm joo xam ni lu baax la ko yor te lii may wax képp ku ko xam man nga koo seet xutbaam bi mu def léegi nii doy na sëkk ci am njàngale ñu jàllale woon ko ci mboolem médium yi am ci Sénégal yëpp nit ñi jot ci ndax am njàngat mu baree ci am ci xare Badar te def na ko ci làkku wolof nit ñi ñëpp mën koo dégg man caa jariñu muy mag di ndaw kon Touré ñoo ngi lay ñaanal yàlla borom bi dëgëral la guddal soo fan ci barkeb bis bii barkeb alxuraan ci daraja yi sa maam ju tedd ja Cheikh Abdoulaye Mbacké su ko defee di nuyu nag mbooleem bokk yu tedd yi nga xam yëpp ñoo ngi leen ci fekk kenn ku ci nekk bu ñu sañoon danañ jaar ci sawtu ak saw sant di am mbégte lool nag ci jotaay bi ndax yaakaar naa daaw amuluñu fi jotaay ndax corona bi fekk na boobu ñu tëj réew mi mën na maa wax sax ni boobu tëj nañ àdduna sépp xëy na yombul woon waaye diiru sunu njëkk amal jotaay fii ci néegub yàlla bi tey ji nag ñu bëggoon a waxtaane loo xam ni jàpp nañ ni mbir la mu waree sa xam li tax waree koo xam mooy dañ koy def ci sunu tur maanaam képp ku toog fii ak ku fi toogul ku dégg sama kàddu ku ko déggul tey sénégalais dafa mel ni yaa sàkku ñu amal ko ci réew mi ndax bu ñu demee ci constitution bi dafay wax ni le pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple baat yi nag dañ koy bind ci làkk woowu nit ñi dañ ko dul xam waaye nee nañ li ñu fiy def lépp
askan wi lañ koy defal ci seen tur lañ koy def ñoom ñoo ko sàkku it ñu def lii mooy principe bi diriger Sénégal te loolu ku seetlu tuuti mën nga koo xam ndax ñeenti président yi ci jaaragul yëpp amu ci benn boo xam ni moo xëyee këram rek dem ca palais ba ni fal naa sama bopp askan wee koy jox sañ-sañ bi ñooy boole seen kàddu jox ko jël alal yi teg ci loxoom ni ko jiitul te defalal mu mel ni kon Sénégal mooy suñu kër bàyyi ñun ñëpp ñu bokk fi nekk ñu bëgg nag ni njaboot gi yaatoo ab liggéeykat koo xam ni mbindaan lay doon ni ko liggéeyal ñu nag jox ko ay sañ-sañ mu mën di toppatoon tout tànk yi di mën di balee ko fobeere liy sécurité bi ci biir kër gi it ñu mën koo toppatoo ñu fexe it ba ku war a jàng ku war a liggéey ku war a def leneen it def leneen kenn du tooñ wala ku tooñ it ñu teg la ci sa palaas loola lañ leen di liggéeyloo waaye ci biir loolu nag mu am yu ci am yoo xam ni askan wi war nañ koo xam te nii ñu ko fas yéene leeral yi dem nañ ci mboolem gox yi nekk ci biir Sénégal yépp leeral ko ci mboolem ndax lu tolloo daanaka ñaari at ci ginnaaw manqué na tuuti bi ñu demee Sëñ Muntaxa lañ ci njëkk a waxtaanal biñ ko waxee mbir mi fi mu toll ak yi ci am mu ni ñu lii day fii mu toll ak li ngeen ma wax doonatul loo xam ni dees ko war a waxtaani ci biirum néeg te lu ñëpp bokk la kon da ngeen di wër réew mi yëpp waxtaan ceeg nit ñi ba mu leer seen bopp ba noppi loola moo sababoon tournée boobu bi ñu jógee ci Sëñ Muntaxa ñu tàmbali ko dem ci biir réew mi yëpp waxtaan ci ak nit ñi nga xam ni dem nañ ci mbooleem xalif généraux yi nekk ci Sénégal dem nañ ci ñu jiite association islamique yi dem nañ yi tamit ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk église bi jàngu bi waaye dem nañ ba ci usuy fële ca bois sacré ba ci roi d'Oussouye seeti ko ak njabootam gi nga xam ne ñoom la njabootee waxtaan ci ak ñoom kon bàyyiwuñu kenn seetewuñu kenn bi loolu noppee it mbooleem kuréel ak banqaas yi nekk ci réew mi yëpp it dem nañ waxtaan ci ak ñoom ba ci ñi yëngu ci wàllu politique bi muy ñi yor nguur gi jot nañ leen waxtaan ci ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci kujje gi it jot nañ leen waxtaan ak ñoom jot nañ syndicaliste yi waxtaan ci ñoom ngir wane rek ñu bàyyiwuñu kenn seetewuñu kenn sëriñ daara yi amul kenn kuñ seet yi ñëpp dem nañ ci ndax Sénégal yi ñëpp a commencé bokk loolu mooy li ñu bëgg a waxtaane li ñu bëgg a waxtaane mooy agenda boo xam ni Nations Unies muy kuréelu mbootaayu xeet ñoom ñoo ko yëkkati ngir bëgg koo gas mboolem àdduna sépp ñëpp doxal loolu mooy lan mooy li ñuy wax àq ak yelleefu doomu aadama mbir mi ñuy waxtaane mënee su ko comprendre te xamoo ñoom li ñuy tuddee droit de l'homme muy àq ak yelleefu doomu aadama xam ngeen àq ak yelleefu doomu aadama ñoom ci seen gis-gis ak seen jaar-jaar dafa am ñaari barab yu ñu ci jaar yoo xam ne lu ñuy def ci la ñuy tegtaloo ba ci njëkk mooy benn révolution bu amoon fële ca France ci 1789 muy ci 18e siècle ci lañ defoon déclaration bi njëkk ñu koy wax la déclaration des droits de l'homme et du citoyen fukki article la ak juróom-ñaar ku ñuy wax Gilbert Moutier de La Fayette moo ko bind di kuy wala kàngam lu rëy ci loge maçonnique bi ñu ko bindee doxaat ay at yu yàgg ba yegg ci 1948 bi ñu génnee ci ñaareelu guerre mondiale bi ñu tëggaat beneen déclaration boo xam ni mooy la déclaration universelle des droits de l'homme baatu universelle bi jaaxal na ma ci ndax déclaration universelle te booba ñun ñii ak sunuy maam ñun booba ñoom ci nooteel xanaa bokkuñu ci nit ñi ñun boobu ñun ñoom ci nooteel bi 1948 bi ñu koy def te pourtant déclaration universelle la ñu wax des droits de l'homme kon nit ñëpp am nañ àq ak yelleef ak i sañ-sañ waaye nag ñun dafa mel ni boolewuñu ci wot boobu loolu it mat naa bàyyi xel ci waroom xam-xam yeeg gëstukat yi xam ni loolu noonu la demee 1948 waaye bi ñu ko def dañoo def ci article 0 ni yile àq ak yelleef ñooy wax kenn sañu koo xañ nit ngir pas-pasam ngir ab deram nu mu mel ngir waasoom ngir fu mu juddoo
ngir am na alal wala amu ko, ngir yan xalaat la am ci siyaasa mbaa leneen, ngir aadaam, yooyu kenn sañu see sukkandiku xaj ko. loolu lañ ca wax. waaye yii ma lim déggu leen ñu wax ci mbirum borom ñaari tur yi, ndax booba ñoom dañoo jàppoon ni mbirum borom ñaari tur yi feebar la. ñoom ay nit ñu feebar lañ leen jàppe woon ci jamono yooyu ba 1990 nga xam ne yàggul yaakaar naa 1990 mooy at mi sañu laaj jógee ba ca déwén sañ waaw 1990 la ñu def nag kuréel gi nga xam ne moo yor wàllu paj ak wàllu di saytu wér gu yaram ñu koy wax OMS muy bànqaas ci Nations Unies ci la daal di jël ab dogal daal ni léegi ak ngóor jigéen doonatul feebar 1990 biñ ko defee nag ñu ni léegi kon ginnaaw xam nañ ni ngóor jigéen yi ndeke du feebar léegi kon ñoom it nañ leen boole ci àq ak yelleef yi ñu bokk ak kooku nit ñëpp 1990 ci la nag OMS décidé retirer homosexualité sur ce qu'on appelle la nouvelle classification internationale des maladies. bi loolu amee ñu ni nag nañ daal di jéem a xool naka la ñuy liggéeyee ci loolu. Nations Unies liggéey bii la ci njëkk a def lii ma ngi ko defee ci Autriche ca Vienne mboolem adduna sépp a fa daje woon lu ëpp 7000 participants bàyyi ko ci réew yi ci adduna bi yépp muy la déclaration et le programme de Vienne nga xam ni dañ ci doon liggéey ni ñaar fukki at yu ñu war a liggéey ngir seen àq ak yelleef document bi mu ngi nii bari na luñ ci wax nag loo xam ni mëneesu koo tënk ci ab jotaay waaye ma wax ci lenn rek loo xam ni mat naa bàyyi xel ci képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm bis penc ba mooy dañoo wax ci biir document bi ni Ban Ki-moon moo nga wax ci document bi Ban Ki-moon ñëpp xam nañ ko jiite woon na fi Nations Unies nekkoon secrétaire général bu Nations Unies dafa wax ni bi ñuy daje ci ndaje mii nee na àdduna si dafa defoon ñaari pàcc ñenn ñi daal ni ñoom lépp lu ñuy def ci seenu dund wala ñu koy wax wala ñu koy jëf ñoo ngi sukkandiku ci lii liñ jële ci seenu xol la ñu gëm te loolu diine lay doon joo xam ne asamaan la wàcce woon wàcc ci suuf lu jógoon wàcc ci suuf nee na ñeneen ci des taxaw fee daal ni ñoom lépp lu ñuy wax mbaa ñu koy def mbaa ñu koy taxawee ci kaw suuf ñoo ngi sukkandiku ci seenum xel kese waaye sukkandiku ci lu loo xam ne naan ay ngëm-ngëm nee na lii indi na jafe-jafe ci jotaay bii keroog waaye nee na bi ñu doxee mujj nañu daal di am fu nu déggoo mooy ñiir bi doxoon diggante ñaari kuréel dañ ko màgg ci li mujj d'accord mooy lépp lu jëmati ci àq ak yelleefu doomu aadama kenn mënta sukkandiku ci loo gëm waaye ci xel kese la ñuy tegtaloo mi ngi ci document bii nii muy 20 ans au travail pour vos droits mi ngi nii bi loolu jàllee ñu ne kon ñaar fukki at lañ àppal seen bopp liggéey bi pour fexe ba ñi amuloon àq ak yelleef te 1948 boolewuñ leen ci woon ñu dugal leen ci waaye bi ñuy dox ba ci biir avant ñuy àgg ci 1948 2013 nga xam ne ci la ñaar fukki at yi di mat ci la Nations Unies faf wuyu ab laaj bu ko IDAHO laajoon te ay réew yu bari yu jàppale ko ci mën naa ci tudd ku mel ni France ak Pays-Bas IDAHO mooy International Day Against homophobia benn ONG la boo xam ne 2006 la déposé woon benn pétition pour ñu daganal ngóor jigéen ci àdduna bi ñu ko defee gis ngeen kayit yi ñoo leen wan Nations Unies moo ko jël ci 2011 pour jox nag li ñuy wax àq ak yelleef yu yees àq ak yelleef yu yees ndax àq ak yelleef yi 48 la woon yu yees yi 2011 la le 15 juin 2011 mooy ñi nga xam ni jëluñu leen woon en compte ca jotaay bu njëkk ba 48 ñoom it jox nañ leen àq ak yelleef muy résolution bi le Conseil des droits de l'homme des Nations Unies a adopté le 15 juin 2011 avec 23 voix contre 19 une résolution affirmant l'égalité entre les hommes quelle que soit leur orientation sexuelle et leur identité de genre donc texte bi mi ngi nii ñaari xët yi la 2011 lii la ñuy wax nouveau droit nag danañ ci dellusiwaat ci kanam ndax tuddoon nañ ko fi ci Sénégal ba am ay wax yu ci amoon
waaye nouveau droit mooy àq ak yelleef yu yees yi nga xam ni amagul woon ca la ko jiitu këyituwaay nii luñ ciy waxee dañ ci teg sunu baaraam ndax ñun ki nga xam ni moom la ñuy roy ci suñu lépp mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa wax ni du ma wax mukk lu ma leerul du ma wax mukkit lu ma xamul lu ñu wax lu ñu leer rek lay doon lu ñu xam kese lay doon kon nouveau droit yi ñu ngi nii droit yi ci des 1948 la woon mooy déclaration universelle des droits de l'homme bi ñu ko defee ci 2011 nag ginnaaw léegi 90 génne nañu ngóor jigéen ci feebar yi 2011 jox nañ leen àq ak yelleef lan moo ci des fexe ba seen àq ak yelleef yooyu ñu jot ci jox nañ leen ko léegi du point de vue du droit international léegi nag nan la ñuy fexe ba ñoom ñu mën cee jot ni ñëpp amee seen sañ-sañ ci li ñu bëgg ñu koy def ci kaw suuf si loolu moo waral Nations Unies daal di jël ñaari yëf benn bi mooy document bi ne libre et égaux ñun ñëpp ñoo bokk maase bi ñuy gane àdduna tolloo ci dayo ak àq ak yelleef te it kenn ku ci nekk doonoo ku nu njoñ maanaam doonoo koo xam ni da nga nekk ci moomeel nekkoo ci njàmm ku moom sa bopp nga ku jotu nga bi ngay juddu te yàgg ñëpp yéen a tolloo àq ak yelleef biñ fiy jógee itam ñoo nuroo melokaan ku ci ne dañ lay tëral doo yëngatu kon ci diggante bi ñoo fi war a tolloo àq ak yelleef document bi Nations Unies moo ko def ci biir document bi nag mu joxe ci juróomi ndigal yoo xam ni tënk nañ ko ci benn document boo xam ni incha allah danaa ko fi bàyyi sax ñu tënk ko ci juróomi ndigal benn bu njëkk bi muy les 5 obligations juridiques fondamentales des droits concernant la protection des droits de l'homme des LGBT bala maa difficile am na baat bu ma wax bu ma leeralul li ñuy wax orientation sexuelle et identité de genre orientation sexuelle mooy ñi am beneen gisin ci wàllu sëy ak xar kanam nga ñu àndal ak identité de genre nga xam ni lanu baaxoo woon a xam ci ànd ci wàllu sëy ñoom indi nañ ci yeneen xeet yeneen yoo xam ne moom lañ ci àndal ñoom baat boobu lañ koy tuddee muy orientation sexuelle et identité de genre loola nag ñu gis ko ak di ko jëfe ñoom dafa am xar kanam buñ ci génnee buñ ci wane ci penc bi loolu lañ tuddee orientation sexuelle et identité de genre léegi dañoo wax ni 5 obligations juridiques fondamentales des droits concernant la protection des droits de l'homme gis nga mi ngi nii Nations Unies moo def document bi waaye baat yi mu jëfandikoo lan la 5 obligations obligation mooy wareef loo xam ne daf laa war bu la wàcc waxul recommandation de dañ la ko digal bu la neexee def mbaa nga fippu obligation la ci li teg ci kaw état yëpp juridique moo loo xam ne dañ koy yoonal ci wàllu yoon lañ koy tënk fondamental mooy mboolem lu ñuy jëfandikoo ak di ko jëflante ci biir adduna bi ak ci droit international ak ci réew mi lii moo ciy jiitu wala dara du ko ci jiitu kenn lay doon ci les relations internationales donc obligation juridique fondamentale waaye juróom la pour lan aar ak ak yelleefu ñan LGBT L bi mooy lesbien mooy jigéen mooy góor ñi bisexuel mooy ñi nga xam ni danañ sëy góor danañ sëy jigéen ñaar ñëpp la ñuy sëy mën naa doon it bisexuel bokk na ci ñi nga xam ni dañoo nguuru ngaan transsexuel mooy ñi nga xam ne bi ñuy ganee àdduna ni leen yàlla sàkke ñu dikke ci seen ndey ak baay bu dee jigéen lañu dañoo dem ñu daal di leen di opérer jox leen ay hormones ñu doon góor léegi bu fekkee góor la ba ñu judd ñu dem ñu opérer leen jox leen ay hormones ñu daal doon jigéen ndax différence bi dox diggante góor ak jigéen du point de vue scientifique lu ci bari ay hormones moo koy déterminer loolu moom mooy transsexuel bi nga xam ni LGBT mooy loolu am na yeneen yu ci bokk it moo tax ñu wax LGBT plus muy intersexué queer zoophilie nécrophilie yooyu yëpp ci la bokk ma leeral ci ñaar bala maa dikk ci obligation yi zoophilie mooy ñiy sëy ak bàyyi ma ñoom it fi mu ne dañoo bëgg ñu am àq ak yelleef di mën di sëy ak bàyyi muy ci kaw suuf si di ko defee nu mu leen neexee tàmbali naa am Europe am na lu ñuy wax ay maison close yi da ngay ñëw fay dugg da ngaa bëgg a sëy ab xaj mbaa xaj bi sëyee la bu dee jigéen la donc nga jën sa ticket daal di dugg daal di defanteeg moom xam ngeen ni ak mbon mënta weesu loolu waaye am na beneen li ñuy wax nécrophilie mooy di sëyee nit ñi faatu rawatina jigéen ñi
kay nécrophilie ci lii la bokk li may wax nii léegi nga xam ne da ngay xaar néew yi ku jigéen ku faatoo ci rek bu faatoo ci tàng-tàng bi nga daal di dem ñu daal di ñoom ñoonu lañ bëgg di sëy te it am nañ àq jeegee lépp dañ koy war di def ci kaw suuf si xam ngeen ni lii man mi koy wax sax am naa jafe-jafe ci wax ko ci barab bu sell bi ak waxtu wi waaye nag su fekkee dañ ñoo bëgg a wommat yóbbu ñu ci lu mel noonu di ko def ci suñu turit soxla na nit ñi xam ko ngir ni lii mukk na dakk bu ngeen koy def dafa jéko leen ko feneen waaye réew mii dafa am borom réew mii dafa am lu ñu am ci ndono ci mbaax ci yiw bëgg yàlla bëgg yonent bi ku ne xam na ni Sénégal foo ko déggee réewum teraanga lañ koy askanale kon ñun xamuñu lu bon lii waaye lii mooy lii yot Sénégal moom lañ ci bëgg a def kon 5 obligations yi ginnaaw génne nañ leen ci ak feebar bi ci tege mooy jox nañ leen àq ak yelleef ci 2011 léegi lu ci def le 15 juin 2011 mooy nag ñu ni ginnaaw sañ nañoo nag def liñ bëgg a def ñoom ci kaw suuf si état yi nañ leen protéger nañ leen aar mooy protéger les individus contre la violence homophobe et transphobe na état yi jël seen jumtukaay protéger góor jigéen ñi ci kaw suuf loolu mooy première obligation bi nga xam ni tey Sénégal lu Nations Unies wax ak moom lu France di wax ak moom lu États-Unis wax ak moom ba ci xaalis bu ndey lebal bailleur de fonds yi bokk na ci conditionnalité yi lii da ciy dugg xaalis bi mënoo cee jot te jëloo ay dispositions yi loolu mooy bi ci njëkk bi ci topp mooy prévenir la torture et le traitement cruel inhumain et dégradant des LGBT maanaam léegi bu leen yamati sax ci di leen aar rek waaye def leen seen i jumtukaay yi ngeen mën a jël ak seen i pexe ba kenn dootul dal ci ab góor jigéen nañ ko prévenir violence boobu mooy ñaareelu obligation bi ñetteel bi mooy dépénaliser l'homosexualité maanaam amul wenn yoon woo war a nekkate ci kaw suuf di topp ab góor jigéen kon nañu not ci mbooleem tëralin yooyu yëpp mooy ñetteel bi ñeenteel bi di sàkku ñëpp bàyyi ko xel ndax moo ñu gën a intéressé ñun Sénégal mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre maanaam nañu tere ci kaw suuf sépp boddi gi ñuy boddi góor jigéen ñi bu ñu boddee ci kenn ndax nit ki bokkul ak yow ni muy séyee ak xar-kanam gam ca àndal nam cay doxale ak xar-kanam gam ca àndal ak taxawaayam kenn dootu leen boddi imam Cheikh Mouhamad Bachir Souleymir lii bu sottee dootul sañu bañ a jëflante góor jigéen bi kay kenn dootu ko sañ ndax yoon lay doon moo tax ñu ni nañ ko tere bu kenn boddeeti nañ di jëflante ak ñoom sañoo leen a ber bu ñu jëflante ak yow da ngay jëflante ak ñoom juróomeel bi nag mooy le respect de la liberté d'expression d'association et de réunion des LGBT mooy ñoom borom ñaari tur yi sañ nañoo yëkkati seen kàddu ci pénc sañ nañoo def ay mbootaay waaye sañ nañu it di def ay ndaje di nos ak a noot ci di doxal seen mbir ci kaw suuf si askan wi nangul leen ma del si nag ci ñeenteelu tomb bi danaa ci jël si waat léegi nii ndax daf ñoo yitteel bi loolu amee Nations Unies bi jël ko 2012 tàmbali ko doxal 2013 waaye yemul ci loolu daal di jëlaat nag benn jotaay ñu koy wax EPU mooy examen périodique universel nga xam ni Nations Unies day woo Sénégal ci décembre bu nekk bu ko woowee ne ko léegi jox naa la nangami ndigal jàngat nañ sa constitution jàngat nañ say loi ak say règlement nangam li dëppoowul ak li ma digle nangam lii dafa ëpp nangam lii nañ ko yokk dugal ci baat tàngam lii nañ ko génne ci seeni loi lii nañ ko loolu la ñuy wax EPU nga xam ni EPU bu 2013 lii mooy la fa Sénégal wax mooy EPU bu 2013 bi Sénégal demee ci EPU bi jox nañ ko fa téeméeri ndigal ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett 188 recommandations yoo xam ne da ko war a soppi ci constitution bi ci loi yi ak règlement yi lu ko Nations Unies digal këyit waa ngi nii ña demoon ca délégation bi ñëpp seeni tur a ngi nii li ma leen wax nii rek luñ ci wax lu nu leer la lu ñu xam la rapport yi fi mu ne du lu confidentiel nit ñi ñoo dul gëstu rek waaye boo tàppee ci internet bi am rapport bi ndax Nations Unies li mu ci def lépp nëbbatu ko léegi da lay digal ba noppi def rapport bi ci juróom-ñetti langue dana ko def ci anglais ci arabe ci français ak yeneen langue yoo xam ni nit ñi danañ ko xam biñ joxee Sénégal fukki téeméeri ndigal ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett Sénégal nangu na daanaka lépp ba mu des fukki ndigal ak ñeent yi jëmoon ci daganal góor jigéen Sénégal da koo bañ carrément ci 2013 dafa wax ni duñ ko def
bi jotaay bi jeexee nag ci la mbir yi tàmbali ci la Nations Unies ni waaw Sénégal moom mooy kan réew moo xam ni day yalwaan réew moo xam ni doonte xam nga léeg-léeg ñu dégg tere si yalwaan waaye ñii yalwaan moom ñoo bokkul ni ñuy defe rek ñii dañuy costume yalwaan yi ay milliards ñii yor seen i pat di laara bi la ram ñaar fukk mbaa fukki dara moom loolu rek a fi def li may wax nii am na ci maanaam mosoo fee gis ci télé bi ñun la don du gouvernement du Japon don de l'Allemagne don mooy lan mooy ab sarax bi don ñun français lañ jàng don mooy sarax kon yalwaan yëpp ko rek ni ñu koy defee kii day costume karawaatu jël avion yalwaan yi kii def tànk ko nee na ñëw ni daara bi daal lii rek la moom loolu rek la léegi Nations Unies yi réew moo xam ni dafa yalwaan réew moo xam ni ak yokkuteem sax mi ngi ko yaakaar ci lépp nit ñi ba noppi taxaw naan ñu man damaa am lu ma gën mais kii dañ koy wan boppam xam nga jotaay bi ma wax léegi 2013 la ci 11 décembre 2013 parce que 2013 jeex na 2014 jeex tege ci Nations Unies tàmbali pression yooyu daal ni Sénégal gaawal par exemple club de Paris club de Londres FMI Banque mondiale ak partenaires yi financiers yëpp léegi Sénégal lu mu leen amee ci bor na ko fay gars yi tàmbali fëgg bunt yi këng sama xaalis ah doo ma mayel moratoire mënatul a am waaye léegi man maa ngi bëggoon sax nga yolamal tuuti lebal ma tuuti xaalis ndax am naa programme Sénégal émergent ma la nangam ñun la déet xaalis moom bu ko yaakaarati lañ la digoon ni dañ koy finance sax bañ nañ léegi dootu ñu la jox xaalis ah ndax lan góor jigéen ñi da ngeen di dugal rek léegi loolu doon pression te ku nekk mën na ko imaginer ci yéen doon pression boo xam ne mi ngi wàcc ci suñu kilifa yi ñu jiite te askan wi yëguñu ko te askan wi képp leen ci mën a wallu ñoom amatuñu pexe moo tax Obama dikkoon Sénégal 2014 bi ñu dikkee Obama bi mu génnee ci biti lu mu wax nañu daganal mbirum góor jigéen président ni ko paree guñu 2013 ñu ne duñ ko def 2014 ñun paree guñu xam nga wax yaa ngi tàmbalee soppi 2013 duñ ko def 2014 paree guñu nag mën naa am ku nekk ci wàccaay la mën naa am kuy xaaral di dara la loolu 2014 la 2015 président dem fële ci France ñu sëkkatal ko ndax foofu la yëf yi gën a metti Sénégal yéen lan moo tax ngeen naan da ngeen a bañ lu bon ngóor jigéen du lu bon léegi kon fu ngeen ci toll président ni ko ñun am nañ ay góor jigéen Sénégal am nañ fa ay góor jigéen journaliste bi ni ko waaw bu ngeen amee ay góor jigéen te ñoom kenn sëñ ta wax kenn sëñ ta sëqat sañu ñëw sax wane seen ngóor jigéen googu ci penc mi lu mu leen di jariñ ni ko ndax kon Sénégal sañ nañu ñoom ak kuréel leen di jàppale wane seen mbir ak woote ci wane seen mbir d'abord ba pare ak woote ci ak ngóor jigéen ca penc ma président ni ko sañ nañu xam nga yëf yaa ngi tàmbalee yar de 2013 duñ ko def 2014 pareegun 2015 sañ ñoom sañ nañ dama leen di tegal wax yëpp ngeen dégg ko mu ni ko ah sañ nañ ko mu ni ko waa sañ nañ ko mu ni ko mbaa dara du leen ci fekk waaw xaw ma ndax dara dana leen ci fekkam déet waaye du bàyyi ko ci gouvernement bi ni ko seen diggante ñoom ñooñu nag ak askan wi ni ko loolu beneen mbir la ni ko loolu moo tax fi ngay gisee ni seen jafe-jafe foofu rek la ñoom ni ko loolu moo tax nit ñi war a am ak woyaf ci xam ni réew yi bokkuñu ay jaar-jaar bokkuñu nu ñuy màggee ak nu ñuy doxe ak nu mbir di ñëwee nañ koy taxawee ni ko loolu it dafa feeñ ci wàllu siyaasa moo tax ngeen war a xam ne mbir mii bi mu agsee ci ñu seen àq ak yéen lijjanti ngeen ko ci ab loi France 2013 la ko lijjanti woon ci loi ni ko ñi des dañoo soxla ñu muñal leen jox leen temps bu gën a yaatu nga loolu wax jaa ngi leer ndekete kon ñoom lii seen jafe-jafe mooy buñ leen xoj léegi ni def leen ko waaye nañ leen may temps tuuti dinañ ko def léegi ma dégtal leen wax ji ngeen dégg ko ci français la ko wax nag C'est pourquoi je dis encore une fois, les gens doivent avoir un esprit de comprendre que tous les pays ne sont pas les mêmes, n'ont pas les mêmes histoires, n'ont pas les mêmes évolutions. Et chaque pays a son propre métabolisme. Ça, on doit aussi vous l'enlever. Alors, si la question de la détermination de ces choses se pose, afin de le réaliser de manière
ailleurs ça prendra plus de temps. Ailleurs c'est où maanaam feneen su muy wax mooy fan feneen mooy Sénégal ndax moom mi moo jiite Sénégal nee na foofu ça prendra plus de temps. Kañ wax na dëgg li tax ça prendra plus de temps mooy bi muy wax ji Sénégal mi ngi liggéey document bi ñu koy wax la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres, la SNEG. lan ngeen gis ñu bind ko fii 2016 ba 2026 ndax loolu du plus de temps 10 ans plus de temps la jamono yi muy wax ji Sénégal mi ngi liggéey document bi waaye bi mu koy liggéey waxoon naa leen sànq ni Nations Unies ñeenteelu ndigal li mu joxe woon mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre nañu tere ci kaw suuf si boddi gi ñuy boddi nit ki rek ndax beneen xeetu sëyin la xam wala la bëgg wala la yëpp te moom la bëgg a def ci kaw suuf si te fesal ko ñu ne Nations Unies nañ ko tere. gis ngeen document bi Sénégal lan la ci wax ci vision bi vision document mooy bu fekkee dafa am lu ma bëgg tey jii waa Saam dañoo daje ni bëgg nañ Saam mel nangam fii ak fanweeri at dañuy gëmm jëmmal ko li ngay gëmm gis ko ci sa biir gëmm boobu loolu la ñuy tuddee vision nga xam ne ci ngay sukkandiku léegi jéem koo nataal léegi nag jéem a xool nan ngay taxe ba demee ci loolu ba boo àggee ci fanweeri at yi ni nga gisoon ci sa jeneer loolu mën a nekk loolu la ñuy tuddee vision xam nga kon mooy li ëpp solo ci document stratégique vision document bi mi ngi nii moom lañ njëkk a bind ci document bi faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination kon leer mooy bu ñu yeggee ci 2026 ñu def Sénégal muy réew moo xam ne dana tàmbalee soxali ko amus ndoole te it du doon réewum yoon moo xam ne nit ñi dañuy jàppante ni alxuraan di wax kànnahum bunyaanun marsuus waaye nag boddee dootu fa am may laaj kilifa yi teew fii ci biir réew mi di laajaale itam képp ku dégg sama kàddu Sénégal kan ngeen fi xam ku nu boddi Sénégal boddee amu fi lan moo tax Sénégal kon liggéey ci document bu ñu ajjee fii ak 2026 maanaam juróomi at ci ginnaaw ci kanam boddee dootul am góor jigéen ñi ñooy bokk bu 2026 bu ñëwee danañ bokk léegi nag lan la ci Sénégal jëf ngir loolu mën a am li ci Sénégal jëf li ci jiitu mooy document bi d'abord ba pare lii jëf la ñun nag nit duñ ko jàppee la mu wax la mu jëf lañ koy jàppe bu nit ki toogee naan man fii maa ngi fi du ma ko def ak dana nangam ak nangam du tax ñu téye la muy wax dañuy seet la mu jëf ndax dëppoo nag la mu wax ba pare bu ñu dëppoo xayran bu ñu dëppoowul nag ñu jàpp la mu jëf te bàyyee kook la mu wax lii mooy document bi ci jiitu mooy la SNEG lan moo ci tege gouvernement bi dafa daal di dogal ci 2016 benn coppat boo xam ne dañ koo def ci ndeyi charte réew mi muy fukki tomb ak juróom yoo xam ne joxoon nañ ko waa Sénégal di ci sant la yàlla lool ndax barab bi ñu nekk moom dañoo gàntu woon noo lañu waxoon waaye lañu waxoon noo amaana nit ñi xëy na mën nañoo bañ a xam sax waaye sëñ Tuubaa gàntu woon moom noo la waxoon mooy li ma jàpp ndax li tax tomb yi mi ngi nii projet boobu aussi mi ngi nii fukki tomb la ak juróom li journal officiel bu Sénégal la journal officiel bépp dogal bu ñuy jël ci réew mi bu génnul fii baaxul fii lay génn ba noppi soo ko baax journal officiel bi dañ ci wax ni ñeenteelu tomb bi moo doon la reconnaissance de nouveaux droits xanaa baat boobu am na lu mu leen jox droit de l'homme 1948 nouveau droit 15 juin 2011 mooy àq ak yelleef yi ngeen xam ne amagu leen ko woon ndax nouveau may laaj ba dama xuus ci biir sax Sénégal yan àq ak yelleef la nit ñi amul woon avant 2016 Sénégal ku mu neex samp kër ku mu neex bañ a samp kër Sénégal ku mu neex jël benn soxna ku mu neex jël ñeent ak li ci diggante bi Sénégal ku mu neex yeewi sa soxna si bu ko neexee ñaan baat Sénégal ku mu neex tuxoo dëkk ba sa waajur sañcoon wala ya mu nekkoon fa nga ganee àdduna tuxu ci beneen dëkk Sénégal ku mu neex bay ku mu neex napp ku mu neex sàmm ku mu neex ci tukki Sénégal ku mu neex booy liggéey ci
biir liggéeyukaay yu yees yi sax boo amee loo naqari mën ngaa def préavis de grève daal dem grève Sénégal ku am loo naqari mën ngaa génn marche constitution bee ko garanti depuis 2001 wa illaa sax mën ngaa génn nga marche wala nga génn wax sa xalaat ci rajo yi léegi wax sa xalaat avant 2000 la woon Sénégal ku mu neex sax diine ji nga nekk nga génn dem ci jeneen diine constitution bi garantir na ko Sénégal ku mu neex sax nga woote ci diine ju bees constitution bi garantir na ko lim garantir rek mooy taalibe bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni daa bëgg a yor réew mi lii rek la moom la tere waaye ku mu neex woote diine ju bees constitution bi garantir na ko waaye léegi lan la Sénégal kon yan àq ak yelleef lañ amuloo lépp lu ñuy am ci réew mun naan réewum liberté la àq ak yelleef am nañ ko ba mu def góor ak góor buy takkante waaye ñoom ci réeral gi ñu réeral ak xeet gi ñu xeet ak doyadal gi ñu doyadal da ngay gis ni ñu formuler sax baat bi la reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens xam nga citoyens yi ay nit lañu wala ñu ay nit lañu nouveau droit aux citoyens kon ay droits de l'homme la xam nga boo nee droit de l'homme automatiquement xel yi xam ne droit de l'homme ngay wax waaye dañ naan nouveau droit aux citoyens duñ wax homme bi dañ koy dindi waaye citoyens yi ay nit lañ ndax bàyyi xar yi ak bëy yi duñu ay citoyens gis nga subtilité bi ñu ciy dugal léegi nag ñu daal di tàmbali droit à un environnement sain am na ku jege lool kilifa ci nguur gi kuñ ciy waxtaana mun ma non un environnement sain la ñu wax ma ne ko waaw environnement sain mooy la environnement du mooy li la wër ma ne ko yii ngeen di wax bu yàgg ba ngeen di dem ci dongab daara dong wax ko parce que baat bi ngeen di wax lu dul xam te su ngeen ko leeral doon léegi mu wax leen delloo leen seen place waaye ñun fa ngeen jànge lañ jànge kon mën leen nañu réeral ci ay baat environnement mooy li la wër jaww ji garab yi bàyyi may waaye nit ñi ci lañ bokk nit ñi ndax góor jigéen ñi bokkuñu ci kon environnement boobu bu ñuy wax environnement bu dal te sain te sell te lañ tudde sell ñoom ca ñoom mais nit ñi ci lañ bokk aussi te nit ñi góor jigéen ñi ci lañ bokk kon lay tax ak dal man caa am ci jëflante environnement boobu moo lay wax ni góor jigéen ñi dañ leen di nangu seen àq ak yelleef pour dal googu mën a am waaye gis nga ni ñu koy formuler day doon lu xóot loo xam ni kenn du ci prêter attention waaye nag danañ ko leeral ci biir nin bindee article bi biñ doon soppat ni muy article 25 alinéa 3 dañoo wax ne tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution les lois et règlements notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui képp kuy sénégalais da nga tegoo li constitution bi wax loi yi ak règlement yi jëf li war sa digganteeg askan wi te nangul keneen ki àq gama yelleef keneen ki mooy kan keneen ki mooy kan les droits d'autrui gis nga lii lañ ci sërxaloon mooy àq ak yelleefu góor jigéen ñi waaye tudduñu góor jigéen autrui rek lañ wax autrui nag góor jigéen yaa ngi ci biir gis nga lii depuis 2016 dugal nañ ko ci constitution bu Sénégal bi loolu jàllee mooy ñaareelu acte bi ñu ci def ñetteelu acte bi mooy Sénégal dafa daal di jël benn loi bu ñuy wax le nouveau code de la presse ci 2017 ndax at mu nekk da ci dox jéego sëñ Mbay Jaxate moo waxoon ne koo gis mu yegg ndar waa foo ko tax a yegg ndar moom mu ne su la xëy rek te xeet ni bëri dem ndar te ñoom dañoo xam daa am lu sëñ Blaat waxoon lu am solo dafa waxoon ni koo gis fa mu war a yem mu ni sefeet bëgg faa dale aw doxinam dana metti dana ñaaw te du ko tax a yegg moo tax ñoom xàmmee nañu fiñ bëgg a dalee ak fañ bëgg a jëm ba duñ ne sefeet bëgg a tàmbalee fan war a yem léegi moo tax at mu ne dañuy doxi jéego ndànk-ndànk di tempore ngir bëgg a dem foofee ñu bëgg a dem moo tax lii gis ngeen ko journal officiel bu Sénégal la wax naa leen ko léegi 2007 ab loi la boo xam ni dañ koo jël mu jëm ci code de la presse ndax ginnaaw soppi nañ constitution bi lu ci des mooy fexe ba doo am léegi ay voix wala ay canaux yoo mën a jaare pour wax loolu ñu protéger leen ci espace médiatique bi moo tax nouveau code de la presse bi mooy la loi 2017-27 bu 13 juillet 2017 portant code de la presse boo demee ci article 18 dañuy wax ni le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion,
à son sexe ou à son orientation sexuelle xanaa yëfi leer na kon léegi ba Sénégal di Sénégal ba tey pour la première fois ñu bind góor jigéen ci texte de loi bu Sénégal ñu ngi ni article 18 bu code de la presse pour la première fois te pourtant yéen ñi nekk ci biir gàtte gi ak ñi fi nekkul ak suñuy kilifa ci seen tur lañ ko defee nii au nom du peuple sénégalais loolu ñu ci garaaw dafa mel ni sénégalais yi ñoo ko bëgg am na kenn ci xalif généraux yi bi ñuy dem di ci waxtaan ba mu am laaj bu ma laaj dama ne ko sëñ bi dafa mel ni yow yaa santaane li yaa ko bëgg ci kaw la toogoon daa wàcc toog ci suuf kanam di saxaar tàng jër waaye fi ne ci turu askan bi dañ ko def pour la première fois ñu bind ngóor jigéen ci suñu texte de loi te pourtant ki koy def mooy ñëwaat ne la man du ma ko def léegi nag ku ne yaay seet la la ca soog nga jàpp waaye lii 2017 ba léegi nii ci Sénégal te li ci gën a yéeme ma wax leen ko mooy bi ñu defee lii 2017 2018 2019 2020 ba 2021 bii ñu nekk kon ñeenti at daanaka ci weer wi ci njëkk muy janvier ci le président soog a promulguer loi bi mais loi bi mënul woon a doxagun Sénégal janvier bi lay soog a tàmbalee dox loolu tamit ngeen xam ko ndax dañuy wax ni bukki bu yebee waxambaane am na lu ngeen ci baaxoo teg janvier 2021 bii la ñuy soog a promulguer loi bi pour mu dox Sénégal loolu di 2017 ba tey pour la première fois bi Sénégal di Sénégal ba tey ñu créé ministère du genre ministère du genre xam nga ñoom leen jàpp mooy dañoo jàpp ni diine yi dañoo nax nit ñi réeral leen ñoom loolu lañ jàpp moo tax booy dégg ci seen i kàddu sax dañ lay wax ni siècle des lumières mooy xarnu bi nga xam ne ci la ay Kenya amoon ci baat yi rek dañ ciy comprendre liñ bëgg a wax ñoom kon siècle des lumières ñoom ci la lii lépp bàyyi ko ci la adduna am liberté ay démocratie yi ñuy wax yépp waaye la ko jiitu diine nekkoon fi nee na nit ñi dañoo réeroon moo tax paradigme nattukaay yi nga xam ni la ñu xamoon ñoom moom lañ bëgg a soppi looloo waral genre nit ki dañ naan ci bindam biologiquement kat boo gisee bindam rek da nga xam góor la wala jigéen waaye tamit am na ci yoo xam ni ci construction sociale ci nit ki ni ñu koy tàggate rek mu tàmm koo def ñu ko cay tàggat mën na koo def góor wala jigéen waaye tamit psychologiquement nit ki ci boppam donc ak yëg-yëgi boppam mën naa am doon góor waaye am yëg-yëgu jigéen mën naa doon jigéen nit am yëg-yëgu góor xam nga kon genre lu xaw a compliqué la lu doy waar la ministère buy toppatoo mbir moomu mi ngi Sénégal depuis 2017 décret bi mi ngi nii muy le décret 1576 bu 13 septembre 2017 bi taxawal ministère ak di ko wan ay attribution lan la war a def décret bi maa ngi nii président moo ko signé kon muy décret 1576 bu 13 septembre 2017 ministère buy toppatoo mbir moomu mi ngi ci biir Sénégal depuis 2017 ba léegi 2017 2018 gouvernement bi jël benn dogal bi mooy suñu permis de conduire yi ñu retiré nit ki bu ñu koy identifier góor la wala jigéen mais def ci génne sexe def ci genre alhamdulilahi rabbil alamin mel na ni permis de conduire yi nga xam ni pare na ci mars bii ñu nekk yi ñu signé ci mars bi génnewaat nañ genre dugal ci sexe loolu it dafay tekkale ni kon taxawaay mënta ñàkk imam mi ngi koy wax léegi ci xutbaam bu fekkoonte ni taxawaay mën nay ñàkk man damay posé wu question ni lan moo waraloon kon saxaaba yi di xeex lan moo waral yonent bi coonaam yu metti yépp ñun suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba kon dama naan moom ndax mënu woon a toog yor daara ja jàngal ak njabootam ak ñi ko jox seenu njaboot doyloo ko rek lu waral coono yu metti jaayante bu metti bi yépp jaru ko woon bi ndax lu mu xam ci ni yàllaa ngi fi mosu fee jóg xam na ko te diine ji xam na ni diine yàlla la waaye wa jaahidu fi laahi xaq jihaadihi
effort yi nit ñi war a def nit ñi loolu la ñu bëgg a gàntu dellu ci ginnaaw fi mu ne def ko yëf yi ñu sant Wade ak Touré rek Touré sax bokkuñu ci léegi naa dañ ko waaye ñu sant Wade ak Kébé ak Samb rek maanaam moom nañu lekk nañu naan rek su ko defee yëf yi baax na déedéet dafa am taxawaay responsabilité bu nit am ci kaw suuf rawati ñi nangu ne yàllaay seen kilifa ñun nag loolu dafa mel ni ñoo ngi koy sàggane ñoo ngi koy sàggane ba tax na bu ñu fàttalikoo artu sax man laa ko jàppe lanu yàlla waxoon ca ësal nu ñu moytandiku leen ba suuf bu mu yàqu wala tufsidu fil ard ba'da islahiha fekk na booba am na ñeneen ñun dénkoon ba suuf yàqu yàlla defaraat ko ba noppi nag ñu ni yéen laa dénk tey waaye fexe leen ba bu mu yàqu te ñoo ngi seetaan suuf bi yàqu fi nekk moo tax damay wax toujours imam ni jullit ñi toolu xare bi lañ xamul toolu xare bi jamono xamuñu ko waaye nañ ca war a xare yi tamit xamuñu ko li ko firndeel nag ñaar yëpp kese la yu leer yoo xam ne ku xool gis ko ku déglu xam ko ku làmb daj jullit ñi ci àdduna ñeenti nit ñoo jël kenn ki njabootu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam le un quart de la population mondiale est musulmane le un quart ñeent ñoo gis ñuy waaxu ci kaw suuf si rek kenn ki njabootu yonent bi la kenn ki chinois la ñaar ñi ci def séddalikoo ci li fi desaat ci àdduna bi yëpp ci pas-pas yeeg xalaat yeeg yëpp ñu séddoo ci ñaar ñett waaye koo fi gis ñeent ñu waaxu kenn ki njabootu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam kenn ki chinois la ñoom it 2 milliards lañu ñi ci des séddoo li ci des te ñooñu ngay gis ci jullit yi ci àdduna bi tey bu ñu daje woon amul benn jullit bu nekk ci kaw suuf si bu mën a saxal dara mbaa mu indi dara amul benn jullit amul lan moo nu ko teg te pourtant bari nañ de waaye toolu xare bi lañ xamul ak ni ñu war a xaree ci jamono kenn ëpp ñu ci kaw suuf fi nekk nii waaye jullit yi amuñu kaddu ci kaw suuf jullit yi rek lañ sañ a rey bu ndoxatal leen xañ leen seen àq ak yelleef te kenn du leen ko fajal itam xanaa toog jàng ay kaamil waaye suñu responsabilité moom jël ko ci kaw suuf en tant que humain loolu moom mënaguñ ko te xam nga nu ñu ko xañee damay def benn parenthèse ci loolu dañu koo xañ koo xam ni nit ñi sax xamuñu nu mu dem première guerre mondiale ci lañ ñàkkee lépp te pourtant dafay mel ni da nga naan Allemagne ak France lu xeex ci Europe la amee fekk na incidence yi ñoom xale ndax li may wax ci 1871 lañ ko décidé woon ci bataaxal boo xam ne yor naa ko ku ñuy wax Albert Pike wax ni pour ñu jox suuf si seytaane faaw ñu taal ñetti guerre mondiale te bokk na ci lañ cay jublu mooy fexe ba julli ci moom bu ñu amati benn xuwa maanaam kattan bu ñu amati kaddu bu ñu ko amati ci kaw suuf si ndax li ñu nekk day dëgg te pas-pas la boo xam ni suñ leen ci inculqué ñoom ñoo yilif àdduna si te loolu lañ leen di bañal moo tax guerre mondiale kañ la jeex 1918 19 20 21 22 23 dawlatu Osmaniya màbb ba fi yonent bi jógee alayhi salaatu wasalaam mi imaam doon waxtaane léegi nii ba ci 1923 wala 24 sax laay wax 23 la dawlatu Osmaniya daal waaye 1924 la ñu dog xilaafatul islaamiya ci kaw suuf amatul bi fi yonent bi jógee ba 1924 xilaafa gi mi ngi am jub nañu jubuñu ñoo nga waral loolu moom waxuma lool waaye dama ne xilaafa gi moom mi ngi doon am jullit yépp am nañ ku leen yilif te ku laalu jullit ñu taxaw faj ko li ko firndeel danaa benn ñu taxawalal état suñu mbokku catholique yi muy Vatican ci traité de Latran 1929 ñu créé Vatican xañ nañ ko jullit yi jox ko catholique yi 1929 1932 ñu créé Arabie Saoudite 1932 lañ créé Arabie Saoudite rey njabootu yonent bi dàq ña fa nekkoon génne leen taxawal moom la kul saoudia soo ko toppee topp ko ba ci deuxième guerre mondiale bi mu jeexee ci lañ créé état Israël nga xam ni kon dafa amoon ay objectifs géostratégiques yoo xam ne jullit ñi xamuñu ko fexe nañu kon ñun ba xañ ñi suñu bennoo ak suñu boole jullit ci kenn ku ci nekk suñu ne toog sa kër jàpp ni yàlla yow rek la fi nekkal te yàlla ñëpp la fi nekkal nii la jëf yi demee xañ nañu ko tey ba kon amuñu benn kàddu ci kaw suuf léegi nag beneen bi ko tegtalewaat mooy Sénégal bi boo fi dikkee téeméeri nit ñoo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñaar 97% waxuma 95 97% yi ay jullit lañu te mënuñu lu lii sëñ Muntaxa wax jooytu kese
nañ ma baal buñ ma def lii nañ ma sarax lii dong lañ man mbooloo mi yépp ci biir kër gi di Sénégal suñu waajur wu jigéen ñun moo jur juróom-ñeent fukki doom yi ak juróom-ñaar te ci biir kër gi di suñu kër bàyyi it di Sénégal ñun mënuñu fi dara lu dul doomu jiit la ji fi dikk fi mu ne moom la ñuy xëy sarfu ñun ñëpp ni ko baal ñu may ñu dimbali ñu loolu nag du ca ñoom ci ñun la loolu du ca ñoom ci ñun la xisbu seytaane amul problème xisbu laay ñoo am problème ñun suñ bopp ñoo am problème mbir mi du ñoom waaye ñun ñii la ñoo xamul toolub xale jamono te ñoo xamul it nees yi xale ci jamono kon 2017 ñu créé ministère du genre soppar ñi 2018 permis de conduire yi retiré sexe dugal ci genre dugalaat nañ sexe fi mu nekk nii ci permis de conduire yi ñu gis en tout cas yi ñu signé ci mois de mars bii 2021 yamul ci loolu seen carte d'identité yi ku mu neex vérifier sa bopp carte d'identité yii yu CEDEAO yi amul ndey amul baay parce que projet bi fi ñu jëm mooy ndey ak baay lañ bëgg a kii famille lañ bëgg a dagg nit warta am ndey warta am baay ku ci ne dañ lay bàyyi rek góor jigéen ñi ñuy sëy di adopté da ngay dem ci banque de sperme maanaam mën nii da nga koy dem jënd day am banque yoo xam ne ñoo koy jaay nga ñëw wax doom ji nga bëgg ñu nopp yi war a mel nangam ñu jaay la nga commandé après nga dem li ñuy wax GPA mooy gestation pour autrui nga dem fay ñu ëmbal la après jox la sa doom foofu la jamono jëm su ko defee góor jigéen yi nit sañ naa taxaw jigéen kese ni takk naa sama bopp góor kese ni takk naa sama bopp terewul da nga mën am njaboot nga xam ni famille doonatul kon góor ak jigéen ànd ngir taxawal ak njaboot déedéet loolu soppi nañ ko depuis 1995 waaye fële ci Égypte waaye famille mooy doon lan jigéen kese dana mën a doon am famille góor kese dana ko mën a am góor ak góor am ko jigéen ak jigéen am ko góor ak jigéen aussi am jamono ju tiis ci lañ jëm jamono ju doy waar ju yéeme waaye nag ñeneen bu ñu gisee loolu ñun war nañoo bàyyi nit ak suñu gis-gis ak suñu gëm-gëm te loolu askan wi rek a ko mën a fajal bopp ba tax na sama xel daf ci sori loolu léeg-léeg suñuy gisu lii ak ni ñu sàggane mbir yi ak suñu mën a jëmee fi nekk léegi nag dafay mel ni première phase bi maanaam jéego yi jiitu Sénégal waroon koo dox ci mbir mi Sénégal def na ko ba pare moom la ñuy tuddee la phase d'institutionnalisation léegi lan moo ci def la phase d'appropriation de la population ngir askan wi mën koo nangu dégg ngeen ko ci waxu président léegi ngir askan wi mën koo nangu il faut ñoom ñu am ñeenti jaaruwaay wala boog ñoo ci ëpp ci yi ñuy jaar bala maa dégg ci ñeenti jaaruwaay yi ma dëkkal leen ci EPU bu 2019 EPU wax naa ko sànq mooy jotaay bi ñuy woo Sénégal di ci woo yeneen réew di seet ndigal li mu ko joxoon lan la ci def lan la ci tàmbali te yëggaleegu ko ak lan la ci defagul ak lu ko waral ak yan ndigal yu bees lay jëlaat at mu nekk ñu woo Sénégal mu def ci décembre bii bu 2019 la délégation Sénégal li ñuy wax lu leer la dañoo wax ni Sénégal yoonam terewul ak ngóor jigéen danaa leen ko dëkkal ngeen dégg ko ci français la ko wax ba ñëpp xam ni it li mu wax rek laa wax La loi sénégalaise n'interdit pas l'homosexualité kon ñoom li ñuy wax ak la ñuy wax fee bokkul ñu ni yoonu Sénégal terewul ngóor jigéen kon nag la ko Sénégalais yi xam yoonu Sénégal terewul ak ngóor jigéen kon loolu pour wax leen rek ni kon ñoom phase bi pare nañ ci ba pare def nañ ko ci yoon taxaw nañ bànqaas bu koy saytu ñoo ngi ci jafe-jafe mooy nan la ko askan wi nangu pour askan wi nangu ko nag ñeenti bànqaas yi ñuy faral di jaar yii la bi ci njëkk ñun dañoo wax ni dañoo ndóol wax nañ ñu amul leen dara da ngeen a ñàkk léegi nag ñoom dañu am programme yoo xam ne dañuy xeex ñàkk muy la lutte contre la pauvreté ak di ñu xëcc naan ñi ñuy encadrer pour ñu dem ci développement te toujours ma wax ko yéen sama mbokk yi nga xam ne yéenay samay mbokk yi bopp ñun ñu nga xam ni ñun alxuraan la ñu gëm
amul menn réew mu institution financière yi mas a encadré ba jëlee ko ci am loolu yóbbu ko ci ak soxali ko amul ci àdduna mosul am. kon ku topp seen i ndigal ñoo ngi lay dugal ci guuta doom ndax nuñ la noté ket su nekk ni la ñu def amul. kon bi ci njëkk muy programme lutte contre la pauvreté dañ cee ciblé ñaari banqaas yu am solo muy jigéen ñi ak ndaw ñi ci mbootaayu jigéen ñi ak mbootaayu ndaw yi la ñuy faral di ciblé ni dañ leen di jàppale dañ leen di jox ay financement dañ leen di encadré ci nan la ñu war a saytoo ay mbootaay ak yan ay renforcer ay ci ay capacité di leen woo ci ay séminaire di leen yóbbu ay saleeg ay barab. léegi ku mel ne man nga xam ni man maa ngi dëkk fii ci Kajoor gii man aw sut laa xam ak yu mel noonu nga jàpp ma yóbbu ma sali dugal ma ci hôtel boo xam ni 4 étoiles 5 étoiles ma xool fenn fu ci nekk mel ni panal ñu jox ma ci aw ñam woo xam ne si mosuma koo jëfandikoo climatiseurs yi di sedd ñu teg ma ci ay yëf yoo xam ne di ma wan ay yëf yu xuy yoo xam ne dafay yóbbu li ñuy wax blow my mind dafay yóbbu sam xel su ko defee bu noppee lan lay wax ca naan la ni àdduna war a doxee ni ñu war a saytoo mbir yeeg ni ñu ko war a yëfe ca la ñuy jaarale yeneen module yoo xam ne mi ngi jëm ci nan la ñuy fexe ba wut jàmm ba nit ñëpp ku ci ne sa àq ak yelleef ku ci nekk nga mën koo dund acceptation de l'autre vivre ensemble gis nga ay concept yu bees la yu ñu génnee duñ la leeralagul lan la waaye ci cëppaandaw ga nga koy xam fekk na c'est trop tard waajal gi la ciy waajal nag ci concept yu bees yooyu di la ci tàggat bu ñu noppee séminaire bi jeex na ñu yëkkati 200 000 teg sa loxo kooku lu ñu lay wax da nga ko déglu te loolu ñu ngi koy doxal ci biir Sénégal ONG yi ak ñeneen ak ñeneen di ko parrainé di ko doxal loolu benn phase la beneen bi des jëfandikoo média bii gis ngeen film yi ñuy indi léegi téléfilm yi novelas yi jafe na nga seetaan ci boo xam ni góor jigéen nekku ci loolu ku ko topp ku nekk xam nga waaye ba ci film yi ñuy defee Sénégal ak théâtre yi sax da ngay gis léegi-léegi ñu ko ciy dugal loolu pour préparer opinion bi la ngir woyofal mbir yi ci ñoom ba gis gi bari boo xam ni finalement bu yegsee na mu diise woon ci ñoom ñu bañee ko ni dootuñu ko bañee noonu dootuñu diise noonu danaa ci nekk ni benn anecdote benn xista dafa am benn kilifa dafa ma invité ñuy waxtaan ci mbir yi ak yeneen yi mbir mu ni ma man de 1990 bi ma yëgee ni dañuy am ñaari film yu ñu indi Sénégal muy Dallas ak Dynastie nee na dama woo président Abdou Diouf xam nga ni kon kilifa la ni ko daal dama bëgg ñu gisee nee na mu ni ma ñëwal ñu gisee bi ma demee gisee ak moom ma ni ko président ñaari film yii di Dallas ak Dynastie boo seetaanee mu daw ci biir Sénégal gii lu bari ci askan wi dana yàqu ndaw ñi moom waxaale wu ma leen ëllëg kenn du leen jëriñoo nee na ma wax ko mu ni ma dégg naa la ma jóge fa dem jak saw fekk fa Alaaji Abdu nee na bi ma ñëwee nuyoog sëriñ bi mu dalal ma waxtaan ak moom ni ko am na ñaari film yoo xam ne da Dallas ak Dynastie la tudd bu ngeen seetaanee mu daw ci biir réew mii mboolem lu fi maam Alaaji Malick bàyyi woon danañ ko gàttal wala danañ ca gàttal lu bari nee na ma jóge fa ñëw Touba fekk sëñ Saliou Mbacké fii ci Touba nee na ni ko sëriñ am na ñaari film yoo xam ne de Dallas ak Dynastie la tudd ñoo ngi koy bëgg indi ci réew mi di ko yaxal ci biir télévision yi waaye bis buñ ko fi tegee ba mu yegg dana bàyyi jeexit ci biir réew mi loo xam ni li fi sëñ bi bàyyi woon dana yàq nit ñi ba dootuñu ko mën a jariñoo nee na ma jóge fa xëy naa ci gont naa ci guddi naa ci jànq naa ci ràññaan naa ci nee na def naa ci sama alal tëkku nañ ma ci it woo ma ci tëkku ma ndax am na ñoo xam ne it loolu lañ bëgg muy dox waaye nee na ba yàgg ñaari film yëpp ñu teg ko Sénégal mu daw Dallas daw Dynastie daw nee na ma am ci naqar lool nee na bi ma toogee juróomi at jëm juróom benn 1997 nee na ñu indiwaat fi mu nekk nii Dynastie xaw ma Dynastie la xaw ma Dallas ba ci la nee na tegaat ko nee na bi ñu ko tegee Dallas waaw bi ñu ko tegee nee na ma toog seetaan ko bu jeex ñu indi beneen épisode bu jeex waaye ma gis ni tey dara naqari ma ci mu ni si gët xool bi ma xool ko mu ni ma ci laa xam ni diggante bi am na lu ma fi ñàkk sama diggante bi sama borom maa ko xamul parce que télévision yi bul yaakaar ni yow sam xel lay jëm xam nga xel ñetti kii la sa subconscient lay ciblé
te sa subconscient la mu cay dugal sam xel mënatu koo génne kon su ma nee loolu ci mag waxuma laa gone gis ngeen programme ngeen léegi lii def ay télévision la ñoo raw télé yi sax léegi ñetteel bi mooy jaare ko ci ay nit ñoo xam ni am nañu kaddu am nañ baat te nit ñi am nañu leen bëgg am nañu leen naw rawatina nag len nag ci artistes yi nga xam ni da nga dem ba gis sax génération bu ñu tuddee génération pain ñu am ku ñuy roy ci jëfin doxalin ak colka loolu est-ce que nit ñi xool nañu fii fanweeri ak fan la jëm ñoo ngi waajal askan wi waaye ndànk-ndànk ndax duñ leen brusqué su ko defee ñeenteel bi nag mooy dem ci tàggataat sax aw nit yu yees ñoo xam ne da nga koy jaare ci daara yi muy école bi ngir nit ñoo xam ne ñoom non seulement danañ bëgg ak ngóor jigéen waaye mën nañ koo doon sax fas te xam leen ni loolu Sénégal mi ngi koy doxal fi mu nekk nii biñ ko fi waxee jóg nañ di ko weddi waaye danaa leen ci jox ay firnde yu weddi ñoom li ñu wax tey jii ni ñoom ñoo ngi koy doxal fi mu nekk nii ci biir école document bii mooy les principes directeurs sur l'éducation à la sexualité muy l'éducation 2030 sur 2030 li ñu war a soppat ci njàngale mi ci biir adduna bi document bu rëy gis ngeen ko du bu ndaw lu Sénégal nangu la sans réserve d'abord ba pare xëy na du ma am jot dugg ci biir document bi ndax dafa bari waaye Sénégal nangu na ko sans réserve li ci mat a jàpp rek mooy xale yi am juróomi at la ñuy tàmbalee ci ñoom ba ñu am fukki at ak juróom-ñett te loolu convention internationale des droits de l'enfant bi moo ko firndeel am na yu garaaw yu ci nekk yoo xam ne sax soxlawul wu ci am mais bu ngeen demee ci article 14 dama ciy gis lu ma yéem lu garaaw lu doy waar loo xam ne jar na badar amaat mooy xale bi nga xam ne wax nañ ni am na juróomi at ba fukki at ak juróom-ñett am na sañ-sañ ci am diinay boppam ñi ñoo ngi yàq suñu njaboot bi te yëpp ñu ni xale bi am juróomi at am na sañ-sañ ci tànn diinay boppam kooku lu mu xam bay tànn diine article 14 bu convention bi laa la wax mi ngi ci mbokk yi kon ndax yéen a ngi mesurer gravité fi mu ne liñ ñuy dugal ak fi ñu jëme bi ko defee ñoom ñoo ngi wet ji ni loolu amu ci këyit yi ma leen di wan ren ji examen yi ñu defoon ci CI mooy classe bi njëkk ci école primaire ci Sénégal dañ cee joxe benn examen boo xam ni dañuy natt gone gi waaye natt googu nag nin natte gone yi doon nekk Ndakaaru lañ ko natte natt yi nekk Vélingara ak Matam ak ñëpp dañ koo standardisé woon moo tax ñu wax évaluation standardisée épreuve CI premier trimestre 2021 gis ngeen IEF bu Géejawaay léegi lan lañ ciy mandargaal dañuy bind xale bi turam ak santam prénom et nom de l'élève def âge am ñaata at la am def ban classe nekk CI A wala CI B wala nangam gis nga daal di def ci genre masculin wala féminin ci xale bu am juróom-benn at ñu tàmbali di dugal mbir yi fi mu ne ci seen bopp yamul ci loolu bu loolu jàllee am na benn séminaire boo xam ne yaakaar naa weeru avril jeexagul tey la 30 le 21 avril bii ñu génn le 22 ak le 23 avril am na séminaire boo xam ne def nañ ko ci biir Sénégal gi yëpp te li ma ci gën a yéem man jokkoo naa ci journaliste yu bari nit ñi yëguñu ko wala boog buñ ko yëgoo nangu ñoo wax yéeg nañ ko xam nga lu ñu ko doon doon def ci séminaire boobu dañ doon tàggat jàngalekat yi ñiy jàngale ci école primaire yi mooy daara yu suufe yi ak yu diggu doom yi mooy moyen collège moyen secondaire mooy CM yi dañ doon tàggat ña fa nekk ci nan la ñuy raxase boppu xale yi toll foofu ci mbir mi ma jox leen këyit wi ko firndeel gis ngeen document bi
inspecteur bi jiite IEF bu Vélingara moo ko signé bu ngeen xoolee bu ma ko agrandir tuuti da ngeen gis ni ministère de l'éducation nationale IA bu Kolda IEF bu Vélingara gis nga l'inspecteur moo signé bi signature mi ngi nii ci suuf ak turam soxlalu ma koy tudd lan la ci wax mu ni les destinataires de la présente sont priés de prendre toutes les dispositions pour participer à l'atelier organisé par l'IEF sur les violences basées sur le genre et l'éducation. Éducation mun bàyyiwul dara éducation inclusive dans le cadre du programme d'appui au système éducatif de base muy PASEP. Le dit atelier aura lieu du 21 au 23 avril 2021 au centre des ressources de l'IEF de Vélingara. IEF yi ci Sénégal yëpp a ko organisé tànn jàngalekat yi nekk ci école primaire yi ak CM yi ñu tàggat leen ci séminaire bi gis nga bu ngeen gisoon liñ leen doon jàngal am na ci fukki poñ ak juróom-benn maanaam say rankoñ kenn mënta tax mu téye ko ba du tàbbi ci suuf di ko tàggat ay xale yu am juróom-benn at juróom-ñaari at fi mu ne ñoo ngi préparé génération boo xam ni ñun luñ ko bañ ñoom danañ ko bëgg te pourtant ñoom ñooy wax ni ñoom duñ ko def kon xam naa sëñ Bassirou maa ngi guddal yëf yi moom kenn mënta wax ni ci nekk lépp waaye lu tiis la lu metti la lu garaaw la bi ñu demee it ci kilifa yi nga xam ne xam nañ Sénégal ni mu tëddee ñooy suñuy kilifa diine it ñoom ñëpp jox nañu seeni signature lii xalifa Thiénaba ba moo ko signé ànd ci ak ñun lii xalifa Medina Gounass moo ko signé lii xalifa Léona Niassène moo ko signé lii xalifa Medina Baye moo ko signé lii xalifa Xaadim Rasulillahi moo ko signé sëñ Muntaxa lii sëñ Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes moo ko signé xëy na doy na yii yëpp ay signature la kilifa yi ci biir réew mi yëpp a ko signé ñëpp waaye nii ma ci jukki rek doy na sëkk xalifa général des Xaadir aussi signé na ko signature mi ngi nii kon mboolem kilifa yëpp ànd nañ ci lii nañ ko dakkal ci réew mi mboolem kilifa yëpp àndal nañ ci ñeen jël loi boo xam ni dafay tere ak ngóor jigéen ci réew ñoom ñëpp signé nañ ko ànd nañ ci moo tax ñoo ngi waajal am ndaje le 23 mai ca Dakar ñoo ngi sàkku képp koo xam ni gëm nga ni bu la Badar fekkoon nga fekkee yonent bi da nga ànd ak moom ñoo ngi lay woo di la xaar ci jotaay boobu xam nga li tax ñoom fi mu ne signature yi buñ leen ko jëbalee du tax ñu def loi xam nga li tax du tey la fi lii njëkk lii code de la famille 1971 bi ñu ko taxawalee kilifa diine yi dañoo daje fële ca Dakar le 3 janvier 1971 ñu daal di waxtaan gis nga procès verbal baa ngi nii sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ko bind ndax moo doon secrétaire général te lu jafe amoon ca jamono jooju ndax kilifa yi xalifa yi sax ñoo doon déplacé wu ñëw toog di waxtaan xëy na loolu yombut tey ñi fi nekk bëgg nañ ko xëy na waaye yombut ndax ñoom ñëpp ay mag lañ waaye bii ñoom ñëpp a déplacé wu ndax alaaji Abdou Aziz Si boobu moo doon xalifa Tiwaawan ma nga woon ci jotaay ba Seydou Nourou Tall xalifa Ndiassane xalifa Thiénaba xalifa yëpp ba ci xalifa Medina Gounass Cheikh al Islam Baye Niass ñoom ñëpp ñoo ngi woon ci jotaay ba procès verbal bii sëñ Cheikh Mbacke ko bind moom mi doon secrétaire général ñu wax ñoom bi ñu jàngatee code de la famille bi leen Senghor wax jox liñ ci gis ci ay jafe-jafe nee na gis nañ ci 74 articles rédhibitoires maanaam article bu ci weddiwul wax yàlla weddi na wax yonent bi alayhi salaam te pourtant imam ñi ngi koy def ci seen turam nee nañ njaboot yonent bi lañ alxuraan lañ ko waaw am na yu ci jiitu sax gis nga bi lii amee waaw li ci ëpp moom ci ayam la waaye am na ci yooyu jiitu na ko moom
am na ci yooyu jiitu na ko ndax protocole de Maputo bi ñu koy signé boobu Ablaye Wade moo fi nekk waaye moom danaan def ak xarala danaan damay nax tubaab bi da koy signé te du ko promulgué waaye boo ko signé bàyyi ko fi bu ñëwee dañ koy promulgué jàllale ko su ko defee ñoom bi ñu defee lii ñoom ñu daal di gisee ak président Senghor ni ko code bii dëppawul ak ñi ñu ko bëgg a doxal atti leen ko ndax gëmuñu lii ñun kon li ñu bëgg mooy code buñ fiy topp nan ci teg boole ci suñu aada boole ci diine ji fi nekk ba ci église bi sax bindaale nañ ko ci ñoom ñi seeni ngëm-ngëm nañ leen bàyyi xel jullit ñi fi ëpp loolu mooy code bi mën a dox Sénégal Senghor ni leen li ngeen bëgg lay def daal di woo Abdou Diouf mi yoon premier ministre boole leen ak moom Abdou Diouf recevoir leen daal ni leen man de xam ngeen ni jullit laa ñu ne waaw mun leen li ngeen bëgg laay def ndeke naxee mbaay la waral ñoom dox ñu doon dox sottiwul mooy ñoom gëm nañu nit lu mu wax dëgg la moo tax bañ leen waxee ne danañ ko def rek ñoom ñu bàyyi ne danañ ko def waaye bañ déggee ni code bi jàll na sëñ Abdoulaye def na ci discours ni code bi di dox Touba sëñ Mandione Laye def na ci discours ni code bi di dox Cambérène ak Yoff Cheikh al Islam def na ci ay bayit sëñ Abdou Aziz Dabakh def na ci ay bayit waaye téere bu am solo kalimatullahi hiya xuliya kon ñoom wane nañ ni suñu kilifa yi àndu woon ci code de la famille bi gis ngeen bi loolu amee ñu doxaat ba ci 1995 damay expliquer li tax ñu bëgg nit ñëpp génn taxaw 1995 bi ñu ci yeggee am ay nit ñu dajewaat daal ni jaaduwul ku toll ni sëñ Cheikh Mbacke ak ni mu toll Alaaji Abdou Aziz Dabakh ak ni mu toll Cheikh al Islam ni mu toll ak ñañu àndaloon ñoom ñëpp bëgg dara ci réew mi ñu neenal ko loolu jaaduwul rawatina buñ ko maasee bëggandoo daal ni nañ doxaat ci seen tànk yooyu fexe lañ bëggoon ñu jéem cee dox daal di créer benn cadre bu ñuy wax CIRCOF sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ko doon coordonné man ba bu yàggul laata mu fi jóge rek gisee nañ ci waxtaan nañ ci daanaka lu mat ñaari waxtu mu recevoir bi sëñ Abdou Aziz Al Amin bi bu ci waaw moo doon coordonné cadre bi may bëgg a def biñ ko defee ñu tàmbali ko ci Alaaji Abdou 95 la bi mu fi jógee sëñ Mansour si ak yi ni demee ñuy continuer di ci liggéey nañ ci fukki at ak juróom ba gis ngeen code bii ma leen di wan code de la famille bu jullit la musulman boo xam ni bi ñu ñëwee ci sëñ Saliou Mbacké sëñ Moutalla leen booleel sëñ Moutalla tànn commission ñu liggéey ci ay proposition yii lañ ci def code bi mi ngi nii liggéey nañ ko ba mu sotti xalifa yépp ànd ci fukki signature xalifa ànd ci ñu woo benn député boo xam ne gis nga proposition de loi 2010 ñu yóbbu ko assemblée nationale ni lii la kilifa yi réew mi bëgg ñu ne ko xoteet sànni loolu tax ma ni leen rapport de force rek lañ xam faw nit ñi gën nañu xam ni nit ñi caaxaanu ni te ñoo moom réew mi suñu ko deful suñu kàddu yi kilifa yi ak ku waxagul la ñu yebale te damaa jàpp ni kilifteef la ci ëpp solo baax la suñu seetaanee suñu kilifa yi bu ñu waxatee seen i bëgg-bëgg ñun ñëpp toog ñu seetaan seen i joxoñ ñu neenal ko danañ dem ba réew mi kilifteef dootu fi am te war nañu koo daw kéem suñu kattan ndax Sénégal li ko wute léegi àdduna sépp man de xaw ma dara waaye ci li ma jàpp xam-xam bu gàtt ak gis-gis bu gàtt kilifteef la li ko waral mooy fan yi ci ginnaaw rek réew mi yëngu na ñetti wos yi nga xam ne ñoo yor réew mi muy exécutif bi parlementaire bi ak judiciaire bi ñoom ñëpp dem nañ ba kenn mënatul ci réew mi dara ba wax nañ ni am na ci yenn ci kilifa yoo xam ne takkoon nañ seen i bagage sax tàmbalee bëgg a dem kan moo ko liggéey sëñ Mountakha kon loolu moo lay wax ne ñetti was yi ñu téye réew mi dafa am ab ñeenteel muy wax une institution de fait boo xam ne dañ ko ignoré te kenn waru koo ignoré moom la ñu war a jëmmal ndax ñoom ñooy kilifa réew mi kon suñu seetaanee seen i kàddu bu jógee jëm ci leneen ñu neenal ko te fi ñu leen di soxlaa mooy ay sapeur pompier rek la ñuy doon fu réew mi demee ba ñoom ñu lëjal ko ni leen kaay leen lijjanti bu ñu jëndee ñu leen dellu leen ci seen der ya ndax amu leen xam-xam bu mën a yor am réew yéen nañ leen ñaan loo rek waaye bu leen joxe seen xalaat loolu yi tamit jafeñ-jafeñ la ba tax na kon lii wa tax ñu xam ne ñun bu ñu joxee signature yi tamit kenn du def loi moo tax ñuy woo képp koo xam ne gëm nga ni boo fekke woon Badar da nga ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne gëm nga dekki képp ku gëm bis pénc ba képp ku bëgg Cheikhul Khadim mbaa nga bëgg Cheikh Omar Foutiyou
mbaa nga bëgg kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te jëfi lu baax lu rafet ñu ngi leen di woo ci bis boobu le 23 ñu taxaw wan leen ni leen ni loi bii du lu ñuy négocier maanaam ñun ñoo moom réew mi askan wi constitution bi moo ko wax le peuple sénégalais est souverain kon ginnaaw ñoo moom réew mi liñ bëgg mooy ñun bëgguñu ak mbon ci réew mi ku ko fi saxal li ngeen di defet na ngeen ko dakkal ndax suñuy kilifa ñoo signé mbir mi ñoo bëgg mu dakk lii daal moom moo doon waxtaan wi ñoo ngi sant ñëpp di dokkeel ñëpp dellu wax dëgg yàlla ci njukkal suñu wëllëre suñu soppe suñu lépp Cheikh Modou Bachir Touré asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf man na laaj mën a laaj waaw muy ban xam nga dama dégg jëlee micro jox ci boobu xam naa ni ñoom seen mbaax la ñu wax rek waaye ñun ñoo ngi koy sant yàlla ñoo ngi koy sant yàlla ndax moo ñu jox kàttan jox ñoom xel xeetal ñu ci it ñu dox ci xëj na ba résultat yi mën cee am dafa am loo xam ne dañ koo nàmpe ci Sëñ Tuuba muy suñu digg ak suñu borom am manding la moo fi dox képp koo xam ne suubu nga manding la doo tànn sa ànd da ngay wéere da ngay loo gaaw gaaw am ku la gën a gaaw loo diib diib am koo gën a gaaw kon yow soobul téwee rek te xam ne man di ñëmul fenn looloo waral ñun bañ ca soobu ñu soobu ci rek dox wéy rek mu yomb ak mu jafe mu neex ak mu naqar yi ñu dox wéy rek tey tegtaloo kàddu Sëñ Tuubaa boobu mu waxoon xam ni boo defee ku dem ma dem ku demul ma dem boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw loolu la suñu joxoon loolu rek lañ ci doxee ba xëy na lii ci am lépp am ci képp ku ci jàpp it moom ñi ngi ci soxla yëpp ndax combat la boo xam ne man jàppuma ni Sénégal yëkkateegul nañ fi combat bu toll ni dimension bi danaa ko expliquer ndax wax ko ndax bu dee ba ñuy laaj indépendance loolu suñu diggante ak France rek la woon bu dee ci constitution bi loolu biir Sénégal la génn réew mi en tant que sénégalais la bu dee ci intangibilité laïcité bi ñu doon xeex 2016 it loolu biir Sénégal la ba tey génn waaye gis nga question bi biñ ko yëkkatee fi mu ne Nations Unies dañ njëkk a jàmmaa lool mbootaayu xeet yëpp kon xeex bu international beneen bi mbooleem état yi nga xam ni favorable nañu ci ngóor jigéen yëpp fi mu nekk nii ñun soit ñu jot seeni réprimande yoon ñenn ñi yónnee nañ ñuy bataaxal la nga ma nga fiché nañ ñu fenn fu ci nekk jàppe ñu fi ne ab terroriste nit ku dangereux waaye ñun ku ñu xam-xam ne ñun duñ ko dangereux ñun fee la ñuy def Sëñ Tuubaa bi ñu gëm jàngalewul violence waaye nag lu ñu war a bañ dañ koy bañ ci fermeté lu ñu ci fekk nag baax na lu ñu ci fekk baax na loolu moom mooy ñoom état yooyu par exemple États-Unis Canada ay France ñoom ñëpp da ngay jàmmaarloo ñoom ci wet boobu bul xalaat moom tukkee bi bul xalaat it ñu yombalal la dara mbooleem ONG yi tamit kazalik dégg nga am ci international bërki démb da ngeen gis nga seen rapport bi yi tamit ñu jëme ko ci Sénégal dégg nga leen ñuy wax bërki démb ci mbir mi kon da ngay jàmmaarloog ONG yi nekk ci àdduna bi waaye tamit da ngay jàmmaarloog société secrète yi mooy daayira yi nga xam ne dañuy lëndëmtu rawatina franc-maçon yi ndax ñoom ñoo bëgg lépp luy référence ci yàlla ak lu jëm ci ak mbaax ñu dindi ko ci kaw suuf donc ñoom ñëpp da ngay jàmmaarloog ñoom te ñoom doo leen gis doo leen xam te yow ñoo ngi lay gis ñoo ngi lay xam waaye tamit da ngay jàmmaarloog sa état bi nekk ci lii ma fi wax léegi ñu lay wax ni duñ ko def ba noppi di ko def ci suuf di la indil galgal di jël topp ci yu baree bari foo jëm su nekk ñun waa BMS fu mu ne police am ñuy topp waaye ñun yooyu xoxotaluñu ndax la Cheikh Abdoulaye sama waxoon
dafa ni bu ma gisee pexem doomu aadama rëy ci man ba ma fàtte pexem yàlla du ma gor du ma jullit te kenn xamul lu ma doon ndax sama bàyyi fexe nañ ci moom ba sottal te dara antu ci neex pexem yàlla ko sottal ndax ba mu naan axaataan yàlla xam naa min kay di man xalaa wasaaraka naa la xili fii baxri ma yomba mel na pexe ñu doon yëg amatul ay pexem yàlla rek ko musal ñun mënuñoo xam loolu gëm ko ba noppi pexem doomu aadama du ñu yéemati gisuñu ko sax dund lii suñu kàddu yegg ak mu bañ a yegg la ñu yemale ñun jàpp nañ lu mu dund ci bénéfice la ñun daal suñu dund ñoo ngi ko def ci bëgg li ñu war a bëgg rek ak di bañ la ñu war a bañ donc loolu lañ ci doxee ba yegg ci fii ñu ci yegg ba noppi yi tamit bul fàtte ni kuréeli góor jigéen yi ndax démb am na député bu ma woo ci guddi gi ndax am na ñu ci tàmbalee ñenn fi mu nekk ñoom it woo ma ni ma dana am document yoo xam ne boo yegsee Dakar rek ñëwal danaa la ko jox ndax am na juróomi député yi Sénégal yoo xam ne ñoo ngi bokk ci mbootaay yoo xam ni toppatoo mbiri góor jigéen la ci à l'échelle internationale fi mu nekk nii dox mbir yooyu pour ñu préparer législation yooyu yëpp pour seen mbir yi jàll kon noonu ñun rek lañ ci doxee képp koo xam ni liggéey boobu yitteel na la te ñor na la ñoo ngi la ciy woo loo ci mën a jàppe ci sa xel sa xalaat tere minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum sa jëmm ak sa alal loo ci mën a jàppe ndax ñi ñu jàmmaar lool ay milliards la ñuy génne mën naa leen ci wan sax benn document yi boo xam ni ñoom gis nga initiative Sankofa d'Afrique de l'Ouest nomination du wala de la directeur wala directrice exécutif ñu ni recherchons une personne très motivée innovante et ayant confiance en soi provenant de l'Afrique de l'Ouest qui est vive et ayant une passion pour la communauté LGBTQ fi ne ñii seen siège mi ngi Dakar gii mooy coordonné mboolem Afrique de l'Ouest ak financement yi jëm ci góor jigéen yéeg yu ñu dem ay milliards lañ ci def fi mu nekk nii beneen bi ci des waa France am na benn ligne de crédit bu ñu génne boo xam ni ñoo ngi ko tuddee GS Crédit Sahel xaaral ma xool kii bi waaye financement bi fi mu ne dana dem ba ci 58 millions yi dañuy financé kon ñoom ñoo ngi ci def alal yu bari. waaw 58 millions en CFA parce que en euro la ñuy financé. gis nga manuel de formation bi ma doon wax sànq mi ngi nii waaye waxtu wi laay bañ mu gudd. waaw mi ngi nii SGS gis nga expertise France ñu ni le projet fonds d'appui à des initiatives innovantes gis nga ay baat yu la dul def dara la ñuy jëfandikoo innovante mooy lu ñu fent lu yees lu ñu fent loo xam ni lu fent daal lay doon xam naa bokkut ak lañ daa baaxoo gis à des initiatives innovantes visant comme ça au Sahel muy SGS muy fonds genre Sahel fonds genre Sahel et financé par l'agence française de développement AFD et mise en œuvre par l'expertise France EF dans 6 pays du Sahel Burkina Faso Mali Mauritanie Niger Sénégal et Tchad gis nga bénéficiaire organisation de la société civile locale avec une expérience d'au moins 3 ans durée de l'action 30 à 36 mois montant des enveloppes financières 90 000 à 120 000 euros kon ñu ni jàmmaar loolu ay moyens yu bari yi tamit lañ ci def kon bu ci kenn xeeb dërëmam ñaar dërëmam yi mu kiiwit ngir wax organisation de la communication te Sénégal fii kenn def fi dara loo xam ne c'est gratuit lépp loo fi def it nit ñi dañ la koy fay bu ngeen gisee fi mu ne gars yi pour ñu revue de presse la sax ndekete ndeysaan daa am ab laamisoo bu ci am wasalaam Thank you.
léegi xaar saxaaba sëriñ bi li ñu yàggaat ci xaar saxaaba kon léegi ñu ngi xaar bu ndaw waaye sëriñ bi li mu yàggaat xaar bu ndaw nag ci xaar na ko jiw mooy lii ci Babacar wax mu doon ay ñaaw jëf yoo xam ne lëmbe na àdduna bi ñun ñi ñëpp la ñu sax te jii ñun ci Babacar wér mooy dañoo toog suñu kër gi ko xamul te am ñu ñu xeex loolu mooy ñun ñëpp ñu ngi koy xamaloo mais suñu biir kër kenn déglu kon nag jëm ñii nga xam ne ñoom taxaw nañu ko jaayante joxe seen lépp ngir xeex bi bañ a am loolu war na képp koo xam ne jullit nga war na nga yaakaar ci bu baax kon ndaje moom muy wax farata la képp koo xam ne ab jullit nga war na nga yaakaar ci bu baax te nag yow de jëmmal fas boppam jëmmal ko lislaam waaye jëmmal ko suñu yaakaar jëlee ko ci seen te si kaw dara am ne firnde bi nga wax nii dafa am firnde bi nga wax moo tax ma gën a jël ko ñaar ñoo xam ne ñoo xam ne jege kenn yi ak saa yu bëri yaakaar ci quoi jaaree ba baax ci mën ko rey fii waaye doom rek gars yi jël leen ko bala saa yu bi loolu am na mu am ñoom ñu ak soxna yu woo ma ñu ci des ci borom kër soxna la dégg ñoom ñu daal Sénégal bi bu muy xewee dañ ko yóbbu naan sutura ba yi ko xool bi ma leen laajee ne li ngeen def wóorul sax seen tey wala ba léegi ñu ñoom naa leen lu tax bi ni ko récupéré bu fi wéralee ko seen tey wala na lu tax bi wéer yaay ngaraaw ñu bokk xale te ñoo ñëw mu doon fi lu leer nañ yoo xam ne comme lii ci laa weeroo maa ngi am lu leer nañ doon ci ci ma xam ne wala ci ñoo ñëw ñu jël ko appartement moom leer mu yor téléphone bi yaa ngi gën ñoo naan lu soxla ñu jël ko xaar ba léegi ko def te bàyyi na la ñaari yoon ko def kon xam nga yii bu gën a jóg day wax lay doon wax ñu lëggee ñu kenn kon ñii si saa ko ñoo def dañu la wax fekk ci xeex di mobilisé wu di jëm ci àndale ci ay yoon ko xeex loolu mooy lépp waaye bu ko gisee suñu mbir yi mën a xaru dañu leen ci biir doole te ba la ngay am wala moo xam su borom mën naa taxaw lépp mais dafa tax xawale ñu wane ko ak lépp ñu jëlee ñu ko mooy ñu ne mooy lay dañ ci ne ci góorgóorlu ci soxla yàlla xam ne ñu gëm la bu liggéey ñu ko waaye su borom lépp mën ko taxaw wane ko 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 liggéey ko waaye day ko wax ci jullit fa la ko ak lu ñu yàlla ñu ngi ko la ñu yàlla loolu tax mën ko taxaw waaye ci biir ñu mën a am ci koo xam ne daal di ci wala yaakaar ci wala loolu daal la yow ba mu am jëriñ sax ko ba mu doog a daaw ci jëriñ appartement mu commencé naa ci ñun day waxtaan ak ñu ñu gërëm te koo xaalis ndaw day xool kon société bi ñoom ñëpp ñu ngi bu baax te moo leen ci koo yi nga xam ne internet dafa mën ci ñu jël fii bu képp ndax sax mu li mën lay ko sax boo xamee boo yi bari ba leen di xam ndax da ngay wax soxla soo xam ne yaakaar naa bu baax wala daal fekk ñoom ñoom boobu saa ñu ngir bëgg laa am ngay wax ak ñoom bu ñu ngi daal di leen gërëm wala mu la see wala ñaar moo tax nañ fexe yeewal ñu tere leen ay Facebook ci foofu préparé ñoom boo xam ne ñoom ñaawal di ko jàpp wala yi man mën naa am sax kuy wax ak moom kan waaye wala ñu ko wax ndax bala boo xam fekk réussite loolu kon loolu laa am lu may tere ci dëggal président li ñu wax ci ñu góor ñëpp dugg lii laa am ñàkk te téléphone bi ko waxee moo gën a diis ci biir laay yi ñoom ndax bala day nekk sa jiital ñu di ko sox ci jiital nga di ko dundal ñu di ko sox ñu di ko dundal ñu yónni ñu ñëw ñëw kenn ñoom seen taal seen la ñu ñëw ñaar ndax loolu la ke mu wuyu ci sax bay sax moom ñu wax naa ci leen am naa ko ne dara fii lu soxla gaa yi ko xaar kon loolu nañ góorgóorlu ànd ak ñoom combat bi teew ca daje moom incha allah taala jéemal ko suñu bopp ñun ñëpp bu doon ko ñëpp jëlee ñu xeex yi mu jógee ndax alors que daal suñu borom jigéen bi waaye bu ko def ñoom seen
jumtukaay yi ñu yor jaarale leen lu la yor ak financement yi ñu yor jërëjëf waaw. jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf sëriñ Souhaïbou Lo kon xam naa mbokk yi am na fi ay laaj yu fi am sax yu jëm ci sëñ Babacar waaye xam naa dañ ciy tontu benn rek ngir sëñ Babacar bu jógee fii ginnaaw tàkkusaan daa am fu mu war a defaat waxtaan wu mel nii moo tax xam naa kon laaj yi jëm si ci moom dañ ciy tànn benn rek mu tontu ko bu ko defee ñu mën ko bàyyi mu dem ci yitte yi am na mbokk muy laaj ne Akon City bi ñu bëgg a xamal fii Sénégal moom la bëgg a xam lan mooy lan la ak ban taxawaay lañ ci war a am. ok jërëjëf Cheikh Bachir Akon City bi dafa bokk ci benn programme bu ñuy wax ay villes intelligentes des villes interconnectées xam nga troisième révolution bi àdduna di dund dafa am lu ñuy wax intelligence artificielle muy xarala bu yees boo xam ni dafa indi ay jumtukaay dund ak dundin bu yees bu wuteeg la ñu baaxul wax donc Akon City bi ci la bokk yeneen yu bari tamit ci lay bokk mu doon des villes intelligentes loolu nag dafa laaj temu boppam xam naa ñu wàcc ko toog waxtaan ci spécialement ndax dafa bari ay fànn yu mu laal yoo xam ne lu ci ne faaw leeralees ko ba noppi waaye li ma ci mën a tudd rek mooy lu ràññu la ndax intelligence artificielle bi mu juddoo wala li ko judd moo ko waral xam nga tey bu ñu demee ba jamono sorewul ak li ñu doon waxtaane léegi sax maanaam nit ñi am na ay xeeti coupé yoo xam ne dañ koy sos mu doon nit ki dafay ñëw jënd ko nga xam ni danañ programmé ci moom lu tolloo fukki yëg-yëg ak juróom-ñett yoo xam ne dana ko am di ko man di dox ci programmation bi rek la yem mën naa doon ku dal mën naa mel neneen mu doon jigéen lépp la doon am ci jigéen ñi da nga ko ci am nga xam ne nit ki soxlatul ngay takk soxna poupée bi ngay commandé ñu ñëw donc nga utiliser ko doo jox mu lekk doo jox mu naan donc lu bari daf lay tekki donc loolu la ñuy wax intelligence artificielle nga xam ne dañ koy programmé noonu ba li nit ki def daf koy def dëkk bu mel noonu nag moom mooy Akon City ci loolu la ñu salaamaaleykum.